yaakaar naa wolof bi leer la. leer na nañ. su Touba kenn mënu koo tàggalee fu mu ndox. te génne woo suuf suñ ci sëkkoon ba noppi. sëkk bi rek la sëkk bi rek moo indi problème. sëkk bi. donc moo indi jafe-jafe. ñi xamoon Touba bu yàggutoo. xam nañ dañ ko nee def. xalaat bu ñu mën a indi bu ñu defee comme noonu ko ñu gars yi wax ñu bare ko jëkk wax ministre bi naan nañ dekkale wala possible boo ko dekkalee ba ndox mi wal di demit du génn kër yi. napp bi ñuy wax ne napp bi ñuy wax ne moo fi nekk sëñ bi la. loolu kenn mënu ko démontrer scientifiquement. maa ngi défier ñëpp. kon napp amul bi moo tax rek sëkk rek mooy tooy. Touba amul napp kon. mais parce que dafa tax nga mën a gas ab teen am ndox mu jege wala mu ni forage bu jege. waaw ku doon gas te forage ba wala teen da nga sori moom. sëkk bi dong moo tax. sëkk bi man mii di wax yow dem naa ci mbedd moo xam ne dama ko natt muy 2 m 80. yoo xam ne sëkk nañu. waaw. ndox mi dafa jàllut suuf si ndox mi dafa jàllut dem ci suufu Touba si ko war a naan. te ñu bari sax ñu ngi def erreur ñu ngi tabax ñi fi ne defe ne ci suufu Touba lañ tabax nañ sëkk bi lañ tabax. ci gàttal il faut que ñu dindi sëkk bi ba kër yi sut mbedd mi. kër wërta taa kër wërta am ndox. waaye sëñ bi sëkk bi daa yaatu ci dëkk bi de tey ku doon tàmbali dindi sëkk bi moom noo koy defee foo koy tàmbale. mbedd par mbedd. dindi ko moo gën a yomb fuuf boo xoolee at yi ñu ko sëkk doo ko dindi ci weer yu ne toll. at yi ñu ko sëkk nu mën a toll. limal ay weeram du ca àgg. bu fekkee fukki at lañ ko sëkk duñ ko dindi si fukki weer. lu leer laa lay wax ni te ku ñëw. te bu gënee bu dee émission mal démontré ko scientifiquement suuf cas par cas suuf si dañ ko yàq. ndox dafa war di daw wala muy niis ndox mi daal dawul niisut dañoo dogal la yoonam yi fan doon dem ñu xañ ko. fi mu toll nii fekk dindi wuñ ko. fu mu romb fu mu newoon ren dana ko romb bu déwénee. am na yoon wi ba pare xam na yoon wi ba noppi. kër yi dafa wër sa kër da wër sa am ndox kër dafa war a wàcc ci mbedd dem mais léegi li kenn def rek la ñëpp di def. fi may jeexale mooy. misaal mu gàtt comme ñi gis dañ fay nekk. dafa am ko doon faj ñoo xam ne seen xel daan neexul. am na aw tur waaye dama koy suturaal. ñëpp ko xam. bi ñu leen di faj ba mu yàgg ñu xool ci koo xam ne kii moom saa balaa lekk day raxasu ba set lekkin wu yiw lay lekk bu noppee day raxasu waat dem toog barabam bañ ko toog laal kenn du ko laal. ba yàgg ñu ne kii de war naa tane. woo ko mu ñëw ñu ne ko noo tudd mu xam aw turam foo dëkk mu xam fa mu dëkk ñu tàllal ko orange ne ko lii dem doon mu lii de orange ñu ne ku la ko joxoon si ne loo koy doyee mu ne xolli lekk. xam nga yow loolu nga ci xam man moom laa ci xam. waaw orange xolli lekk ñu ne ko dema toog. woo deuxième personne bi. tàllal ko pom. kañ jaaroon fay ne ko lii dem doon mu lii de pom la moom ñu ne ko ku la ko joxoon loo koy doyee fii ne mu ne xolli lekk. xolli lekk di kay di ko war rek. moom la kay njëkk mu toppandoo ko. keneen ki ci des ñu woo ko ne ko étage xam nga ko mu ne waaw ñu ne ko lu mu doon mu ne mooy këru kaw ñu ne ku la ko joxoon si loo koy doyee mu ne xolli lekk. est-ce que xolli lekk ba mu déggoon rek moom lay répété waat. kenn ki ñu ne ko ndax ñaata at nga am mu ne ñeent fukki at yu teg wala du ko yées. ñu ne ko xanaa kon war nga toll ci takk soxna mu ne loolu dong la bëgg. ñu ne fi ne ku la joxoon soxna loo koy doyee mu ne xolli lekk. est-ce que xolli lekk ba rek moom lañuy répété. nit ñi liñ xas ba tàmm. waaw kenn mënu leen cee génne changement la ñu ragal changement la ñuy bañ boo xam ne bii duñu déglu sax nga expliqué leen fi ne boo nee sëkk bi rek ñu ne yii. sëkk du ko la wax nii rek waaw loolu lañ ci xam te gisuñ ci njëriñ. gisuñ ci njëriñ li tax man la du ma ko wax ci suuf. ñett mooy déglu wax. waaw suñ ko defee baax suñ ko deful baax suñ ko deful moom duñ ci am solution mukk. ndox mi day continuer te fu mu xas ba dem da koy rombaat bu déwénee. xam na yoon ba pare. loolu nag sëñ bi. yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na yéen am ngeen kàddu xëy na sëriñ bi itam bàyyi na leen xel yéen itam amu leen ci cër boo xam ne war ngeen ko mën a eggee kilifa gi su ko defee ñu jël ci matuwaay wala. waaw am na ci loo xam ne du ma ko wax ci rajo bi. waaye. sëriñ bi boo ca demee tam jox ko joolaate bi mooy bari. te am na ñoo xam ne luñ jëkku di xalaat duñ ko bëgg a am. d'accord. donte xamuñu lu mu doon. waaw. moom la lay leeral nii dama ne la ñi déglu wax ñett lañ. xamu danañ ko def xamu duñ ko def waaye buñ ko defut du mës a saafaraw. te it mbedd yi ñu sëkk ba noppi nañ ko fekk noonu lañ ko wëtalee su boobaa day su kër yi continuer kër yi day am ndox pompe ci mbedd mi du solution. am na ñoo xam ne bu ñu déglu sa wax xamuñu kii wax comme doom li muy wax lañ moo leen ci ñoom. waaw bu amee njëriñ ñu jël bu amul njëriñ ñu bàyyi.
am na ñoo xam ne kii wax moo leen ñor xamuñ li muy wax dëgg la wala du dëgg baax na baaxul jiw moo leen neex rek lu ñu wax ñu ne noonu la am na ñoo xam ne foo daanoo ciy wax rek la ñuy xool. wallaay. kese. wallaay. léegi fekk indiwuñ sëkk bi solution du mën a am ci ndox mi day wal di dem di tooy di dem. te bâtiment yi ñëw gën a menacé wu fi mu toll nii bâtiment yi ndox mi. bâtiment yi tooy noonu ndox mi ronu. ñaareel bi santé publique daf cee am. marché Ocass bi de bëri na ay centre commercial yoo xam ne suuf sol yi ndox moom la feese del. foo sëkk mais maa ngi jeexal gis nga fi ñu toll yow mbuusi ndox boo ko jóg woon. waaw. nu muy def. waaw day fecc sa kaw de. ndox mi xam nga ne nekkatu ci sa tànk ron tànk bi ñu ngi fii wala faa. waaw. foo sëkk day tox ndox mi day tox day naw di dem naw laa la wax de. kenn du ko dindi. ñi xam géologue yooyu ñëpp nañ ñëw fi ñu débattre. est-ce que sama xalaat booba nag yow bàyyi woon nga ko xel. boo ko defut xalaat boobu mooy mujj. gis nga li muy taw fii. waaw. àggagul ci gas ay canal muy wër dëkk àggagul ci lii muy taw Touba mu 400 millimètres par at. mosu koo mat mosu mat 400 millimètres. waaw. waaye loolu boo ko defoon day ñëw ba ci yeneen génération yi dañ ci jëriñu. d'accord loolu moom li ma lay wax nii fi mu toll nii foofu mooy tàmbalee liggéey bi. buñ ko ñëwoon. dindi sëkk bi def canal mooy biir corniche. waaw gis nga jafe-jafe fi mu gën a baree. mooy biir corniche bi 2001 ba léegi maa ngi koy jàngat ndax man ndox moo ma génne sama kër. te garab bu ndaw dama fekk ñu yàq mbedd ma ba noppi comme nii rek waaye su ma ko fekke woon du fa amal. ba may laata toog définitivement dama fekk ñu yàq mbedd ma ni ñu def mbedd yëpp. 2001 ba léegi maa ngi koy jàngat mbedd mu ne taxaw naa fa ak sama tànk waxuma la dégg naa de waxuma la ay expert ak yu kenn xamul. man maay dox ak sama tànk ba bu bari maa koy natt maa koy xool maa koy topp noor ak nawet. waaw. mais Touba nanguñ loolu. doy na war rëy. Touba lu ñuy dégg la ñuy gën a gëm ci lañu dégg. wallaay. ñu si bari bopp. doy na war. Mbacke jërëjëfati. yow sa xalaat boobu noonu. waaw. maanaam mooy fa la yëf yi di matee maanaam tey. mbedd yëpp bu ñu ko dindi woon suuf si ba noppi. tëli yi amagul tëli bu ci nekk ñu bootal ko ab canal. canal buñ tabax laa wax. waxuma ay kaw de. waaw. mën na koo sotti foofu ngay wax noonu nga xam ne day war a dëkk. waaw bu fees ci nawet bi mënut a fees. wallaay ndox mi bëriwul Touba. wallaay. waaw ku xam ngeen ni da nga xam ne Touba bëriwul ndox. ndox mi daa daje rek. dañ ko dajale fenn. te lu daje fenn bari. waaw. waaw ñi daan kañ bu njëkk ci kaw dinaan wax naan njàmbar bari sàppe xorom bari wax njàmbar bari sàppe. lu bari yëngut. wallaay. waaw sakkaay bari yëngu njàmbar bari sàppe. xorom bari weex. maa ngi lay sant bu baax. jërëjëf waxtu yu ma jël yu ma may. ak noonu la yi kay lu ñu neex la. waaw dama xam ne noppi ci moom. waaw. nit ci mën na koo lay sëriñ. wallaay ndeysaan. waaw xaw ma danañ ko def xaw ma duñ ko def nag. yaakaar li ma yaakaar moom mooy kooku doon topp naan xolli lekk. waaw. ku ko jëkkoon a seet ci sa mbedd. da nga ci am ndam te ñëpp danañ ko def nañ defewoon sëkk bi lañ koy def. ndeysaan yàlla baax na. waaw mënuñoo sos mais waaye mën nañoo toppandoo. ndeysaan. ok jërëjëf. Mbacke jërëjëf Info 7 plus waa dégg ngeen ko sëñ Ahmadou Rafaay moom Serigne Fallou ndeysaan kàddu yu am solo ci benn rajo bu nekk fii Touba ci la doon woote moom day bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom mooy rajo yi ak télé yi liñ ciy wax ak réseaux sociaux yi ba ci ñun Info 7 dañuy dugal léeg-léeg benn kii day woote ci numéro commercial bi moom ndeysaan macha allah te fi mu jeexalee daa am solo de waaw lii ku ci noppi rek di nga ko layoo ak sëñ moo tax ñëpp ci war a jóg dox ci te joxe na ay propositions yu am solo bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi